asalaamaaleykum mbokki internautes yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñaan la nga abonné nga activé cloche bu leen nga di fàtte den like c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbalee li nga xam ne mooy Coupe d'Asie kon Qatar kar mooy mujj gàddu ndam li moom mi nga xam ne sax moo dalal xew boobee kon mooy daan Jordanie bi nga xam ne gulee mu qualifié ci final boobee ñu daan leen ñetti bal ci benn ku ñu naan Afif Cup moom moo lakk caaxi ñetti yoon voilà sur 3 penalty yi. kon bi mooy ñaareelu coupe bi nga xam ne voilà Qatar gàddu na ko ci taarixam ci li nga xam ne mooy 3e place bu Coupe d'Afrique bi jàpp leen kon Afrique du Sud kat moom mooy mujj jaar ci kaw RD Congo ca teg dóor ya ginnaaw gi kat ba ñu témboo 0 bi partout kii nga xam ne mooy Ronwen Williams moom meen mooy l'héros bi ñuy qualifié li nga xam ne moom mooy demi-finale face au Cap-Verdien jàpp leen kon moom kat voilà arrêté war na ñaari bal ki nga xam ne mooy Chancel Mbemba amoon na bal di match waaye malheureusement dafa échoué devant le portier sud-africain kon moom kat ci taarix gulet yi ñu gis ko ci li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique moo arrêté 6 penalty ci séance de tir bi yu mu jogante ci benn édition bu Coupe d'Afrique kon ki nga xam ne mooy Hugo Boros kon moom kat def na jéego bu rëy rëy ginnaaw bi ñu utee Coupe d'Afrique bi weesu kon moom kat mooy gàddu ñetteelu raay bi avec les Bafana. et que pour rappel li nga xam ne moom mooy final bu mag bi dina ko jogante ce dimanche voilà mu war a doo ci Côte d'Ivoire ak Nigeria de Osimhen à partir de 20h GMT. 24e journée bu Ligue 2 bi foofee ci France kon belle opération d'Assane Diouf ak club bi nga mooy AS Auxerre ñooy daan Angers de Joseph Lopi 1-0 kon ndam boobee moo leen may voilà léegi kat ñooy doonaat leader à 14 journées de la fin du championnat foofee ci France. et que dañ fay desandi ndax aussi Paris mooy mujjee daan Lille 3-1 bu fekkee Lens ca dëkk mooy dalal Strasbourg aussi dans le même score mooy que ñetti bal ci benn pour rappel l'international sénégalais bi nga mooy Nampalys Mendy moom ma nga woon ca baba kon jotul jogante. ñu uteeli ci Espagne Real dafa écrasé Girona bi nga ñu ngi doon wane seen bopp 4-0 kon loolee moo leen may léegi kat ñu ngi à 61 points et que Girona les Catalans mooy que ñoom à 56 points kon rawee nañ ne li nga xam ne mooy 5 points et que kon ñu ngi fësal kii nga xam ne mooy Vinicius moom mi nga xam ne jot na lakk caaxi bi bu mucc ayib lool et que moom mooy joxe sax ñaar ñu dugal et que ginnaaw gi ndam boobee kii nga xam ne moom mooy Bellingham xam ngeen ne moom jot na lakk caaxi kon voilà nag actuellement c'est le meilleur buteur anglais au Real de Madrid comme ni nga ko fësalee. ci 29 machine jonte jot na lakk caaxi 20 fois amal 8 passes décisives kon égalisé na kii nga xam ne mooy David Beckham wala ku ci mën ni Cunningham. waaye ki def lu rëy nag mooy Vinicius ba tax nag nga xam ne mooy Carlo Ancelotti ma ngi koy tagg mu ne actuellement kat Vinicius ndawam boobee kat mooy joueur bi gën a xarañ ci monde bi bu fekkee coach bu Girona feelu na ko mu ne actuellement nag ñoom bokkuñu yoon ak club yu ci mën ni Barça wala boog ay Real de Madrid. kon ñoom ñi di leen teel mbagg kat mooy club yu ci mel ni Real Sociedad Real Betis wala Athletic Bilbao. ginnaaw gi jonte boobee moom meen mooy Rodrigo bi jot na lakk caaxi ñu laaj ndax Kylian Mbappé kat voilà dina ñëw ci Real de Madrid waaye li leer ba leer mu ne kat Kylian bu ñëwee kat voilà dinañu indi ndimbal bu mucc ayib ndax bokk na joueur yi gën a xariñ ci monde bi wala nag moom bëgg na lool mu ñëw doxal foofee ci Real de Madrid ndax kat jouer avec les meilleurs ñi gën a xariñ loolee kat dina tax kat ñu gën a indi concurrence ci équipe bi bu ko defee kat mu indi lu mucc ay ci résultats yi am ñu koy séntu c'est le club merengue. Carlo Ancelotti moom nag ni mu waxee mooy que voilà nag saa yi bu ma ñëwee question boobee ngeen may laaj li leer ba leer mooy que voilà nag Kylian Mbappé actuellement ma nga ca clubam di doxal man am na joueurs yi nga xam ne voilà nag xarañ nañ lool et que ku ci mën a Vinicius Junior moom laay njëkkee Bellingham ñaareel. kii nga xam ne kat mooy Rodrigo mooy ñetteel ak ku ci mën ni Toni Kroos Valverde wala Camavinga ñooñee la lim ci ay joueurs bu fekkee seen défenseur bi mooy Antonio Rudiger moom nag dafa amee gaañu ba tax na kat dina toog ñaari semaine laata mu ñëwaat ci joŋante yi kon dina raté li nga xam ne moom mooy Ligue des Champions bi nga xam ne dinañ ko doxal ci semaine bi et aussi pour rappel ko ci mën ni Eder Militao ak Alaba wala boog Nacho ñoom aussi dañoo amee gaañu el professeur comme ni nga ko xamee ka nga xam ne mooy Xabi Alonso ma ngay wéyle yoonam. jàppale nag ñoom ñooy daan yu yaa Bayern na ñetti bal ci dara kii na mooy Stanislas lakk jaaxi 18e Grimaldo feelu kala 50e kon kat Alexandre Grimaldo ci 21 matchs jonte jot naa dugal 8 bi amul 9 passes décisives voilà rien à dire un jeune crack. Frimpong bu dugal 90+5 jàppale nag kii nga xam ne mooy Manuel ne moo jël risque naan dafay dem bëkk ñu contre leen voilà nag ñu mujj leen daan. ñetti bal ci dara loolee maanaam kan ndam boobee dina may ndaw Xabi Alonso yooyu ñu rawee Bayern na 5 points
kon buñ mayul kii nga xam ne kat moom mooy Harry Kane moom mi nga xam ne ñëw na fa voilà nag la ko topp ci Tottenham kat dana ko topp ci benn ndax kat buñ mayul lañ wax du gàddu raaya cette saison am saison bi jeexagul. bu fekkee PSG Bayern bi mooy Dresden mi ngi annoncé na kat kii nga xam ne mooy Thomas Tuchel kat postam d'entraîneur voilà rien n'est en danger mooy que voilà nag amul dara ngi xuppee ginnaaw gi defet boobu bi nga xam jël na ko mu nekk defet buñ mérité la. et que ñu ngi fësal ci kër xibaar yi Manchester City moom kat dafa mujjee daan Everton ñaari bal ci dara naam kat Everton da Gana Gueye dana résister bu baax a baax di défendre en zone Gana Gueye joué na rôle boobu mu cay waaye il a fallu kat ñu dugal ku ci man ni Kevin De Bruyne ay ñoom Walker bu ko defee bala ñu indi seen armada offensif yooyu daan leen ñaari bal ci dara ki nga xam mooy Erling Haaland mu nekk ci 71e ak 85e kon retouram boobee mucc na moom mi nga xam ne jóge na ci gaañu. Kevin De Bruyne même ginnaaw gi retour de blessure am kon voilà amalagun na 6 passes décisives et que jàpp leen ki ne mooy Phil Foden doomu anglais boobee mu ne actuellement nag kii nga xam ne mooy Kevin De bokk na ci ñetti joueurs yi gën a xarañ ci monde bi ndax qualité passam voilà wala boog centram kenn du moom. Liverpool jëli club bi nga xam ne kat wala boog daan Burnley de Company ñetti bal ci dara 31e jogo jotaa la ko jaay 52e Luis Diaz 79e kii nga xam ne mooy Nunez. sur la tête kon ñooy daan foofee ci seen dëkk di Anfield et que club bi nga xam ne mooy club bu Pape Matar Sarr bi kat ginnaaw bi leen mënee sur planti ki nga xam ne moom mooy Groupe moo la kontaay à la 17e minute waaye il a fallu ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr mu dugal bi benn mooy may club am ñu ñëwaat ci jonte yi à la 61e minute mu dem saafonte club bi pour résister Star Boy bébé comme ni ñu koy déppelee ginnaaw bi ba mu xaatimee contrat am nañu wóolute ci moom et que mi ngay wane bu baax a baax. et que ki nga xam ne moom mooy Johnson sur un centre bien exécuté par le coréen bi mooy Son balaa mu dugal 90e minute plus 6 kat ñu am ndam seen dëkk ñaari bal ci benn. Pape Matar Sarr comme ni nga fasalee jot naa la ko caaxi et que boobee mooy 3e bi yoom ginnaaw gi jonte bi kat ñu tabb ko man of the match ñu wéy la xibaar yi àddu ci ki nga xam ne mooy Ciro Immobile moom kat ginnaaw gi seen ndam bi ñu am. face à Cagliari foofee ci Italie 3-1 mu la ko caagi kon voilà dugal na ci carrière am nag foofee ci Italie wala boog ci Serie A bi 200e biwam kon moom mooy le 8e meilleur buteur de l'histoire du championnat italien ki nga xam ne moom mooy 7e mooy un certain Roberto Baggio bi nga xam ne jot naa dugal 205 buts. fekkee Salernitana bi nga xam ñi ngi wéyee di am jafe-jafe ñi ngi fësal ci kaydu xibaar ka nga xam ne mooy seen course di Filippo Inzaghi bi nga xam ne sax dañ ko fa tag bon rien que pour mu indi ay jondi ci club boobee buñ moyul kat voilà dinañ ko dàqaloo. Enzo Fernandez nee nañ kat dafa bëgg a quitter club bi nga xam ne mooy Chelsea bu ko def moo tële ca Barça moom bi nga xam ne xaatim na contrat bi dem ba 2032 xanaa kay dañ naan résiliation de contrat ndax moom kat gisu fa boppam buñ soxandikoo ci Sport. Juventus de Turin ginnaaw gi ko ci man ni Lamine Camara bëgg nañ lool la Ghanéen bi mooy Thomas Partey bi nga xam ne kat dina quitter librement cet été ci Arsenal. Manchester City Liverpool ñoom kat ñu ngi bàyyi xel bu baax ki ngeen mooy Alphonso Davies buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi et que aussi Real de Madrid aussi jege nañ lool pour dalal doomu canadien boobee. liñ fësal mooy que kat Barça dafa bëgg benn joueur bi dafa am benn wala boog dafa nduroo profil ku ci mën na Yaya Touré. et que voilà ñi ngi def ay pexe xool ba xam kan la ñuy daal xam ngeen ne Barça am nañ jafe-jafe ci wàllum koppar ak lu ci bëri ay agent wala boog ay joueurs yu libre de contrat la ñuy dalal ko ci mën Gundogan ak yeneen i joueurs yi nga xam ña ngi fay doxal ci noonu nag voilà nag ñu bëri ñi ngi samp laaj foofee pourquoi pas certain Pape Gueye bi nga xam ne naam Marseille inscrire ñu ko ci joueurs yi ñoo war a doxal ci Europa League bi waaye talent bi nga xam ne am na ko voilà nag lu ñuy dind ci moom ndax ci kan bi prouvé na ko bu baax a baax. naam mi ngi ay jafe-jafe ku ñu bani Pablo Longoria ba tax na mi ngi ndar utali foofu ca Turquie ñu ndar ka fa abaleen contrat bu jeexee pourquoi pas Barça def ay jéego dalal ko loolee aussi benn idée leen ndax kat quoi ko dis foofu ca Espagne wane na quoi il est capable ci club bu ci mën a savi mën naa ne islam dëppoo na lool ak Espagne ñuy doxalee pourquoi pas ñi ngi fësal ci kayit xibaar yi voilà nag ay rumeur la mën nañ dalal bu baax a baax kii nga xam ne mooy Pape Gueye au mercato d'été waaye loolee yëpp lu ñuy liggéey ci suuf la ndax Pape Gueye aussi benn profil bu intéressant la bi nga xam ne kat voilà il peut bien intégrer club bu Masia boobee kaay ñëmale foofu xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.